jëm mu nekk fu baax yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla def ci barke Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam nuyu nañ mboolem ku dëkke réew mi rek ziar la jox la sa wàccuwaay amaat mbégte dellu siwaat tabarakallah alaaji Caam ni ngeen ko miinee saa yu kër maam Khalifa soxlaa da ngeen ko gis dana ñëw ànd ak ñun ci tagg yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci mbindu maam Khalifa inchaa allah danañ ca ànd ak moom waaye du ca wéet ndax tabarakallahu Serigne Hadi yabal na waa daara ji al ustaaz Mouhamad Thiam ñëw ànd ak al ustaaz tamit tabarakallah Abdullahi Ñang mu fas yéene wéttalanteeg moom ñu war a yore waxtaan wi nag war a jëm ci diggante maam Khalifa radiyallahu anhu ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye diggante maam Khalifa ak Seyd Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu waxtaan wi fa lay jëm waaye bu ñu yeggee ca cappaandaw la nag waxtaani bis bi nga xam ne sëñ Hadi baaxoo na miin na di leen ko defal at mu jot fii ci arène nationale bi jàppati nañ ko incha allahu taala mu war a nekk le 4 février muy samedi ji ñu dëkkmal incha allah waaye danañ ko gën a yaatal ca kanam bu nu paree ci liggéey bi incha allah ma dalal al ustaaz Abdallah ma wax la asalaamaaleykum bàyyi la nga nuyoog àdduna bi yëpp à travers Walfadjri ndokkeel la jox la sa wàcc waaye tatagal la sargal la ci sa kër waaye bàyyi la nga nuyoog waa kër gi incha allah. bismillah alhamdulillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. wa sallallahu wa sallama ala sayidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alimul hakim. aqulu rajiyan dawama almaddadi min faydi cheikhina Tijaani al ahmadi. mbokki jullit yu tedd yi ñuy déglu di ñu seetaan ci réew mi ak ci biti réew mi ñu ngi nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam ci xaalam ak ci maxaamam ci baatu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di yan layoo boobu li mu làmboo la yàlla làmbal ci mboolem mbiru sénégalais yi ci zaahir ak ci baatin waaye mboolem mbiru jullit ñi ci zaahir ak ci baatin waaye mboolem mbiru taalibe yi nga xam ne ñoom la yàlla dogal ñu daje fii ak it ñi nga xam ne ñooy liggéey ci bërëb bii di Walfadjri bu ñu leen nayoo mbabastan ko danañ xaasal ci nayoo bi suñu xalifa suñu kilifa Cheikh Ahmed Tidiane Khalifa Niass radiallahu anhu di ko ñaanal yàlla mu sax fi dàkk te wér kàkk ak mboolem xulafaaw yi nga xam ne ñu ngi ci réew mi bàyyiwuñ kenn bu ñu bëggee tudd ko nekk rek dana gudd lool waaye bu ñu tuddee kenn mu yóbbaale ñi ci des ndax ñoom lenn lañ su ko defee ci biir nayoo boobu it ñu xaasal ci ki nga xam ne mooy borom jataay bi di Sidi Mahamadou Lamine Niass mi nga xam ne mooy gayndeeg lislaam gi waaye moo doon nit ki nga xam ne moo jëloon boppam jaay ko ngir nit ñëpp nekk ci jàmm nit ñëpp di dund sutura nit ñëpp di dund noflaay moom dafa jotoon jëloon boppam daf ko muy jot la borom duray di doon wax ne nafsi fidaun lil amirayni moom dafa jëloon bakkanam bi daf ko muy jot mais li umma islam yëpp loolu la ko defoon ñu ngi koy ñaanal yàlla mu dolli ko leer te dolli ko gërëm ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ñetteelee Cheikh Mahamadou Hadi mi nga xam ne ci ndigalam ci liggéeyam ci yitteem ci mbaaxam ci yaatum ci la ñuy yebalee fii ndax lépp lu ñuy def mën na fukkam mën na téeméeram mën na junneem waaye yaatu rek ak tabe ci daraja moo tax bu yu mel nii xewee mu jël donga yi nga xam ne moo leen tarbiyal boppam moo leen yaral boppam ci moom la ñuy tëbboo ci moom la ñuy tànqee ne leen kaay leen ngeen dem tari ji la ngeen doon def pour moom mu toog corrigé ko ñu ngi koy ñaanal yàlla mu sax fi dàkk téwér kàkk sang bi ñu ngi lay nuyu Serigne Ndiaye di la dalal yow itam di la ziyaare bu baax di ñaan yàlla mu gën la fee yàggal di nuyu ñi ñu àndat ci liggéey bi Oustaz Ahmad Thiam baaxam ak tabeem doyoon na sëkk noonu naa ko man dama tànn ñëw rek toog déglu di la déglu ndax dama na maa ngi teg yow ba gisante bi rek doy na ma ci tëbbu ma déglu la waaye ku baax la ku yaatu la te bari xam-xam rakam ji baax ji Cheikh Hadji Thiam moom sikarkat la bu yàlla dimbale ñuy daje ci tant yu bari muy fanaanoo sikar ñu den ak moom di déglu rek ganaa xamuñ li firi mi li ñuy firi waaye ñu bànneexoo ko ak ñim àndal yëpp ci plateau bi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel di ñaan Walfadjri gi ak mbooleem ku fiy liggéey ak mbooleem ku ko bëgg ak mbooleem ku koy seetaan yal na yàlla faj aajo ci zahir faj ko ci baatin saafara say jàngoro ci zahir saafara ko ci baatin seddal sa xol ak sa jëmm wéral sa cër guddal sa ban dalal sa xel barki yéen tey barki Cheikhu Tijaan sëriñ bi loolu la ñuy nuyoo askan wi yal na ko yàlla nangu amiin yaa rabbi Oustaz Mouhamad yow tam dañ lay bàyyi nga nuyoo rek insha allahu taala ñu daal di sóobu nag ak ñoom alxaaj ci zikar yi insha allahu taala ñu dalal ko moom tam ak ñi mu àndal ñëpp macha allah yal na yàlla gën leen a barkeel gën a yaatal dënn yi sol ci leer gën a yokk qabul bi gën a yokk it mahabba bi ci nit ñi ak shawq gi yal na ko yàlla def bi jaahi taha alayhi salaam Oustaz ñu bàyyi la yow tam nga nuyoo. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. alhamdulillahi wahda
wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada wa ala alihi wa ashaabihi alxiyara wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi alqiyaama. mbokki téléspectateur téléspectatrice yu télévision Walfadjri ñi ngi leen di nuyu bu tedd di nuyu bu lislaam muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñi ngi jiital ci nuyoo bi ku tedd kii di Serigne Mouhamed Mbaye di leen ndokkeel bu baax ci taxawaay yi macha allah ci liggéey bu am solo bi nga xam ne yéen a ngi koy taxawee te mooy tabbal cofeel yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci biir xoli jullit ñi te loolu dara gën koo am solo te yonent bi boppam moo wax ne maxtalatu xubbi qalba ahadin illa xarama allahu jasadahu ala annaar. wala benn xol boo xam ne cofeelu yonent bi dugg na ci biiram ba jaxasoo ak moom lu dul ne borom xol boobu yàlla xaraamal na yaram safara. maam Xalifa Ñas bay ko ne is kullu qalbin ahaba almustafa xarumat naaru jahimi alayhi wa huwa fi xurumi. kon ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay bu baax di tax ñu jaaree suñu nuyoo ci yow mooy yow la ñu war a séq ak waxtaan yi moo tax. salaamun qabla su'aali fa man badaakum qabla su'aali fala tujibuhu. ko defee ne ñu génn jotaay bi nag dem ba lew na nga seen nuyu suñu xalifa bi suñu kilifa gi Mawlaay Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiallahu anhu mi way juróom wa tuddee woon Seydina Cheikh Qutbul Maktoum nga xam ne dundam bi yëpp daf ko jeexaloon ci bëgg ko ak bëgg waa këram gannaaw bu mu bëggee maam yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba pare ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara ziyaaratul istimdaad ziyaara mboolem njabootam te bu ñu waxee njabootam rakk yi dugg nañ muxaddam yi dugg nañ taalib yi dugg nañ waaye jaar fii ci Dalifor fekk fa jàmbaari lislaam ci Cheikh Mahamadul Haadi jox ko wàcc waayam nuyu ko ziyaara ko bu baax ñaanal ko yàlla mu defal ko jàmm guddal fanam loolu wéral ay ciram ci barke alquran ñi ngi nuyu borom kër gi tabarakallahu sëñ Cheikh ak mboolem ay rakam ak ñi nga xam ne ñoo koy jàppale ci liggéey bi di ñaan yàlla mu dolli ko te dooleel ko way juróom wa tamit yàlla yokk ko ay leeram te taañu ci ay barkem nuyu Cheikh Abdullah mii ni mu ko waxee nga xam ne Saalum la bàyyeekoo tey tabarakallahu jotaay bii di sansam ma di ko ci sagoo lool moo doo sànq dama ngéeji woon moom mu ñëw def émission bi ndax doy na ci sëkk ndax borom xam-xam la xam nañ ko bu baax te jàngalekat la daara la yor di jàngale téere yu bëree bëri di def ay waxtaan yoo xam ne mi ngi tasaaroo yegg fu nekk jaam yàlla yi ci jëriñoo kooku nag bu nekkee ci place xam-xam dañoo war a yëkkati suñu noppi xool jox ko fa tabarakallahu loolu moo tax sànq maa ngi lay wax ne waxtaan bi moom dañ koy gën a jooyal ci moom incha allahu rabbi macha allah nuyoo bi loolu la ba kàddu gi dellusiwaat incha allah tabarakallah Oustaz Mouhamed Thiam yal na yàlla fay la wax dëgg yàlla yow it ku baax nga ndax ñoo yow bokkandoo woon toog daaw ñu déglu la xam ne borom xam-xam piir nga xam ne sa xam-xam wér na set na sell na kon boo amee dënd bu yaatu Oustaz Abdallah ñëw nga ne nañu jooyal yi fi ci moom ndax borom xam-xam la wax dëgg la nag borom xam-xam yi rek mën a xam borom xam-xam yi fa tabarakallah kon yàlla yow yal na yàlla taxawu la yal na yàlla sàmm la yal na yàlla aar la lii la daara ji laaj Serigne Babacar Sy moo daan wax ne ndabal teraanga di ko buuxante ba mu toj moo gën di ko xëccoo ba mu toj waaw te loolay la rafet di ko buuxante ba mu toj moo gën di ko xëccoo ba mu toj tabarakallah te lii ndabal teraanga la yal na yàlla fay leen su ko defee alxaj dañu daal di jublu ci yow rek nga daal di def bàkk ba nag ñu jël kaar yi rek utali lew na xol yëpp yëg na ña nga jëm lew na ñu doog a dugg ci waxtaan wi insha allah bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin اللهم صل على سيدنا محمد فاتما والخاتم لما سبقنا رحم القرآن يا صراط المستقيم آل قدر المختار سبحان ربك رب العزة
مع القبور والسلام على المرسلين لم يغمل القلب ما قد يعجز البلدان عنه وتندبها أسرارها القنان لم يغمل القلب ما قد يعجز البلدان عنه وتندبها أسرارها القنان لم يغمل القلب ما قد يعجز البلدان عنه وتندب عن أسرارها القنان كم يحمل القلب ما قد يعجز البلدان عنه وتندب عن أسرارها القنان هو من السر أسرارا مكتمة ومن جواهر من معنى كم يحمل القلب ما قد يعجز البلدان عنه وتندبها أسرارها القنان حملتموه من waaw kon tabarakallah El Hadj ñu bàyyi la nga daal di bégal nit ñi bégal soppe yi ñu dem leew na seral xol yi doog a dugg ci waxtaan wi insha allahu taala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق القاتم لما سبقنا سراق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر مقدار العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين كم يغمل القلب ما قد يعجز البدن عنه وتندك عن أسرارها القنان كم يحمل القلب وما قد يعجز البدن عنه وتندك عن أسرارها نم خليفة نسنين كم يغمل القلب ما قد يعجز البدن عنه وتندك عن أسرارها خليفة نسنين كم يحمل القلب ما قد يعجز البدن عنه وتندك عن أسرارها نم خليفة نسنين هو من السر أسرارا مكتمة ومن جواهر علم ما لها خليفة سنين كم يحمل القلب ما قد يعجز البدن عنه وتندك عن أسرارها نم خليفة سنين حملتموه من الأسرار ما عجز عن حملها رسيات الشم والسفن كم يحمل القلب ما قد يعجز البدن عنه وتندك عن أسرارها بل خليفة نغنين يعظى بكأسين في سر وفي العلن تسقى بنا جدها الأسرار أم خليفة نسنين كم يحمل القلب ما قد يعجز البدن عنه وتندك عن أسرارها أم خليفة نسنين ومن
صفائكم في الشيخ مشربنا أسقى وأسقي سحابي حيث ما قالوا كم يخمل القلب ما قد يخجز البدن عن وتندى كوحان أسراري خلفا جسدين ترى سحابي سكر من محبته لهم من ناصر نال بعده خلفا جسدين كم يخمل القلب ما قد يعجز البدن عن وتندى كوحان أسراري خلفا جسدين فأقيز الورد عني من قصائدي كما عن الشيخ جاءت به خلفا جسدين كم يخمل القلب ما قد يعجز البدن عنه وتندى كوحان أسراري خلفا جسدين فأقيذ الورد عني من قصائدي كما عن الشيخ جاءت باي خلفا جسدين كم يخمل القلب ما قد يعجز البدن عنه وتندى كوحان أسراري خلفا جسدين شاهدت منه أمورا لا أعبرها يكل عن دركها الفهم خلفا جسدين ساحت منه أمورا لا أعبرها يكل عن دركها أي خلفا جسدين وجدتم عند خاتم الأولياء رتبة عنها تقاصر أقطاب من خلفا جسدين ساحت منه أمورا لا أعبرها يكل عن دركها من خلفا جسدين أدركت في الشيق سرا ليس يدركه إلا الذين حواتهم في العلا خلفا جسدين ساحت منه أمورا لا أعبرها يكل عن دركها من خلفا جسدين وأن للروح سرا ليس يدركه إلا الذي بصفاء الاسم خلفا جسدين ساحت منه أمورا لا أعبرنا يكل عن دركها من خلفا جسدين هذا التحدث لا دعوى بأنعمه فإنني عظمات منه باي خلفا جسدين ساحت منه أمورا لا أعبرها يكل عن دركها من خلفا جسدين هذا تحدث لا دعوى بأنعمه فإنني عظمات منه لي خلفا جسدين ساحت منه أمورا لا أعبرها يكل عن دركها من خلفا جسدين وكم كتمت أمورا لا أبوح بها قد عصرت دون على أفكار أي خلفا جسدين ساحت منه أمورا لا أعبرها يكل عن دركها فأمة قروب عن بها خير البريات صوب الحياة بالقدايا ولا عم عشيات خلفا جسدين ساقروب عن بها خير البريات صوب الحياة بالقدايا ولا سيات سقروب عن بها
خير البريات صوب الحياة بالغداء يا والعشيات سقارب الأنبياء خير البريات صوب الحياة بالغداء يا والعشيات خلفاني عيا نصيب صباح هل أنت محتمل مني إلى أرضه أزكى تحياتي سقارب الأنبياء خير البريات صوب الحياة بالغداء يا والحسيا خلفاني مطارا بالغشاء أخلاقي وله نور الأماكن يهدي في البريات سقارب الأنبياء خير البريات صوب الحياة بالغداء يا والحسيا خلفاني طاحية من مسوق طالما طاب في صدري زفرات بعد زفرات سقارب الأنبياء خير البريات صوب الحياة بالغداء يا والحسيا خلفاني ما هب عرف النشيء منا وأردكم وغرد الورخ في أفنان روضاتي سقارب الأنبياء خير البريات صوب الحياة بالغداء يا والهزيا خلفاني وما بدا برخ نحو الحمى سارا وما ترنم شان للمشرات خلفاني سنين سقارب الأنبياء خير البريات صوب الحياة بالغداء يا والحسيا خلفاني يا أكرم الرسل يا خير الأنام ويا نور الزمان ويا بدر الدجى خلفاني يا أكرم الرسل يا خير الأنام ويا نور الزمان ويا بدر الدجى خلفاني يا ليت شعري القد برتبته معفر وبه تقضى خلفاني سنين يا أكرم الرسل يا خير الأنام ويا نور الزمان ويا بدر الدجى خلفاني مقامك الفرد والمحمود ليس له سواك يا عين إنسان الكمال خلفاني سنين يا أكرم الرسل يا خير الأنام ويا نور الزمان ويا بدر الدجى خلفاني وبالمقام الذي شفعت في حيلنا إذ أنبياء أبد أمر الشفاعة خلفاني سنين يا أكرم الرسل يا خير الأنام ويا نور الزمان ويا بدر الدجى خلفاني عليك أزكى صلاة الله ما سجعت ورع الأمائم في أفنان ضوحاتي يا أكرم الرسل يا خير الأنام ويا نور الزمان ويا بدر الدجى خلفاني والآل وصحبي والأزواج خاطبة ما حن ذو الشوق دحرا للملاقات يا أكرم الرسل يا خير الأنام ويا نور الزمان ويا بدر الدجى barakallah alxaaji yal na yàlla wéral baat bi
yàlla dolli laa defal tawfiq macha allahu taala ku dégg way wi da ngay xam ne borom xalima gi ñëw na mu profité ndokkee laale ci oustaz docteur Mouhamed Jamaka moom it nekk kenn ci kër gi nga xam ne samedi bi weesu la doon def thèse doctorat am waaye def ko nag ci taxaw seetlu mbindu mag ñi ci réew mi waaye rawatina ku mel ni maam Khalifa la defal thèse doctorat am loolu nag mooy li ma frappé mooy jàngi ca bitim réew jàng ci naar yi ba fees dell ñëw saytu la naar yi yor yëpp dellu si ci réew mi saytu li fi nekk yëpp segg ci nag mbindu maam Khalifa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bind thèse doctorat am yëpp jëmale ko ci loolu jëf ju rëy la samedi bi passé ñu ngi woon ca Harmattan doon sargal doon ko ndokkeel ci jëf jooju tabarakallah maam Khalifa teew fa maam Khalifa mu maam arabi teew fa ci kaddu yu am solo macha allahu taala ñu profité ndokkeelaale ko ñaanal ko yàlla na yàlla barkeel loxoom moom it ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye daal tasir yooyu da nga koy yëg ci mbindu maam Khalifa c'est-à-dire que boo déggee xasida yi muy way yonent bi te nga xam ci dara da ngay am shawq bu muy def ci yow ci yonent bi par force boo ko déggee tam ci yi muy way Cheikhu Tidiane noonu it lay demee ci yow loolu nag bëgg naa ñu taxaw def ci seetlu diggante maam Khalifa cofeel gi mu amoon ci yonent bi ba tax na su koy way même soo ko gisul yaa ngi yëg ci way wi ne kii jeex na tàkk ci yonent bi su dee way Cheikhu Tidiane soo ko dégloo donte xamuloo maam Khalifa da nga xam ne kii cofeelam seey na ci Cheikhu Tidiane yi loolu laa bëgg ñu taxaw def ci seetlu digganteem ak yonent bi après digganteem moom Cheikhu Tidiane Oustaz Abdallah jërëjëf dama bëggoon Cheikh Mohamed ubbi waaye fi nga lal noonu tabarakallah macha allah maam Khalifa Niass radiyallahu anhu mbëggeelam ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam dama ci doon taxaw seetlu rek ne Ahmadu Amina ma hoon ca Makka mooy turandoo Ahmadu mi ci law na moo juddu woon altina wóor na Makka moo delluwaat altina fil Madina mi juddu altina awil jumaa sa ceeli gaañi rob ko tey ci law na allahu akbar niroo boobu ñu niroo nag moo tax yent bi moo jommaloon arab yi fil qur'aani Khalifa Niass jommal ahlu zamani moo leen watoon faatoo bi hasri suwarin min mislihi gaañi mënuñ sax suura Khalifa wax bi waadixil bayaani min bayni kullil biidi wa sudaani allahu akbar loolu nag li ko may xasida ba xaw a gudd la ci olof waaye cofeelam ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy li ko may loolu cofeelam ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag jamono jii may wax ak yow cofeelu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg yonent bi mooy li régler adduna bi tout fi mu toll nii bëgg fii may waxee ak yow adduna bi coow li nga fii dégg jafe-jafe yi métti bi yëpp li ko doon saafara ñëpp dal ñëpp na ci jàmm mooy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku bëgg yonent bi dund ci jàmm dund ci sécurité maam Khalifa Niass radiyallahu anhu nag bëggeelam ci yonent bi yàlla daf ko mooñaale te moom wax na loolu waaye bi mu ñuy indil solution daf ne dum fi mahabbatihi irrumta min rasadin aw rumta min hikamin aw husni ahwali ndax lii génn àdduna irrumta min rasadin soo bëggee njub dum fi mahabbatihi saxal ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku am njub sa àdduna dina baax nga noppalu barsàq day dem aljana in rumta min hikamin dum fi mahabbatihi soo bëggee xam-xamam njëriñ boo jëriñoo saxal ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam adduna bi ku fi dund amoo xam-xam xayaatun bila ilmin xayaatun samima wallahi mais nag ilmu bila taqwa kalaamun mudayyan moo tax mu ne in rumta min rashadin mu jiital njub ne dum fi mahabbatihi aw rumta min hikamin dum fi mahabbatihi aw husni ahwali boo bëggee sa mbir yëpp baax bëgg rasulillah sallallahu alayhi wa sallam caay waaj ndax kat soo bëggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi mooy ànd ak yow te ku yonent àndal yàlla moo ànd ak yow la ilaha illa allah yonent bi wax ne almar'u ma'a man ahabba wallahi yonent bi ku mu àndal yàlla moo ànd ak yow maam Khalifa radiyallahu anhu nag dafa wax ne nit dina jéem a góorgóorlu di roy yonent bi di ko bëgg loolu ngay góorgóorlu roy yonent bi bëgg ko soo bëggee dégg ne bëgg yonent bi mooy defar nit mooy defar nit mooy defar adduna da ngay xam liy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soo xamee luy bëgg yonent wala boog soo xamee luy bëgg ba pare xam luy bëgg yonent nga xam ne loo def lu dul bëgg perte nga lan mooy bëgg yonent sallallahu alayhi wa sallam walay sanafun
ala xobbin bila amalin wa taabi an sunat al muxtaari taxtanimi looy màng walaysa nafxun ala hubbin bila amalin bëgg mënul am toroy amut bila amalin muy bila iqtidaa in ci lu duut nga roy ki nga bëgg maam xalifa koy firi wa alamatu hubbihi kasratu shawqi ilayhi fa huwa al muna wa rajaau mandargaam bëgg yonent bi mooy nga bëri sopp cofeel ci moom wa waqtifaaw asaari min u wa tarkun li la si tahba sunnat al qara nga roy jeexitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li sunna bëgg nga teg si say tànk lu sunna bañ nga dagaase wu ci bàyyi ko waaw kuy def li yàlla santaane bàyyi li yàlla tere ku lay dimbale mu teg ci ne nga dimbale wansuril millata anifata mimma nasaratu min qablika al unafa ngay dimbale diine boo bëggee yonent da ngay dimbale diine yonent bi diine ji la ko yàlla joxoon mu indi ko fi diine la doon jàngale inama bu'ithtu muallima soo bëggee yonent da ngay def li yonent bi waxoon kun aaliman aw mutaalliman aw muhiban ila axiri hadis bëgg naa yonent bi bëgguma xam-xam bëgg naa yonent bi bëgguma borom xam-xam yi bëgg naa yonent bi bëgguma ñiy jàngale bëgg naa yonent bi mënuma ci diine dara sa wax ji wérut bëggoo yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg googu nag mooy dundal xol mooy dundal roox doomu aadama xol bi day dund bakkan bi day dund roo gi day dund lu ci ne ak li koy dundal bakkan bi ay bànneex a koy dundal bakkan bi amul njëriñ moo tax maam xalifa noonu fa islaahu nafsu mar'in akadu matlabin wa taasibuha min kulli aalin radiatin li gën a am solo ci jamono ji mooy nga fexe ba nit defaru waaw fexe ba nit defaru mooy objectif bi gën a am solo jamono yi mais malheureusement nag objectif bi mooy defar penc mi te defaruñ nit ñi moo tax njëriñ du bari wallahi Abu Hurayra radiyallahu anhu dafa ñëwoon ci yonent bi ne ko dénk ma mu ne ko danaa la wax juróom benn baat yoo xam ne téeméeri njëriñ ñu ngi ci xam nga téeméeri njëriñ xaju ci émission bi te Abu Hurayra da ci taxu ñoo jóg waaye bokk na ca bu nit ñi soxlawoo ay fadail yow soxlawal ay faraid bu nit ñi di soxlawoo ngëneel ci àdduna di ko xaccoo mu ne farata yi yàlla gàll solos yi teewoo ko loolu bokk na ci bi nit ñi soxlawoo seeni zawahir mooy seeni biti yaram di deferu di noos di sañse seen àdduna baax di tabax ay kër di jënd ay oto mu ne yow soxlawool sa baatin nee na bu nit ñi di soxlawoo ubbi ëyi bi jàmbur yi ci biti soxlawool sa ëyi bi bopp yi heure boo deferoo yëg ne yow ëyi bi kese nga yàlla la sàngee malaalam sutura bu la wuññee nit ñi bala fi nga fexe ba dindi sa ëyi bi doy la da nga jub kon doo tal penc mi loolu nag koo gis mu yittewoo penc mi te bàyyi biiram bëggul yonent royul yonent sallallahu alayhi wa sallam soo bëggee yonent roy yonent mbëggeel ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy arrosé sa xol bi mooy dundal sa roox gi mbëggeel ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maam Xalifa dafa wax ne kaanat mahabbatuhu quutul jusumi lana allahu akbar mbëggeel ak yonent bi mooy dundal jëmm yi en même temps ñoom nitu yàlla yi waaw wa nuuruhu xuutu arwaahin li am zali am na koo xam ne mbëggeel ak yonent bi mën a gut a dundal jëmmam parce que xolam pareegut moo tax mbëggeel ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su fekkee dëggu na ci xol maam Xalifa dafa wax ne borom xol bi du fi nekkati mais jëmmi ki mu bëgg moo fi nekk parce que mbëggeel dafa am fukki escalier ak benn yooyu nag ba ca mujj mooy lu ñu tudde ataabud mooy nga def fanaaw jeex ci ki nga bëgg dootoo fi nekkati moom moo fi nekk heure bu fi yow nekkatoo fi yonent bi fi nekk mooy sa tànk bi ci lu yonent bi dox gërëm lay dox sa loxo bi ci loolu lay nekk sa jëmm ji yëpp sa yëngat yëpp ci loolu lay nekk maam Xalifa nag yàlla daga defaloon loolu mu noon ana maayi wala kaana maayi badrul kamali hay su yemiilu qalbi yemiilu man maa ngi yonent yàlla moo sallallahu alayhi wasallam ànd naag man kaana maayi nekk na di ànd ak man kan la badrul kamali yàlla nee na sama jàmm bi dañu di ma jegeen lu ba ma mujj bëgg ko man di moom yonent bi daf koy roy soo bëggee yonent bi mu nekk di yow di jeexit ci yow moom Xalifa nag mbëggeelam ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom nekkut lum sabab xam nga dafa am loo xam ne dañ koy fàggu am loo xam ne wax bi ya la kas bi ya dafa am wax bi ya am kas bi ya da ngaa góorgóorlu am ko wax bi ya da ngaa judduwaale maam Xalifa loolu talit la ci moom mu góorgóorlu am ci tarif allahu akbar talit bi mooy moom moo wax ne ferul am soow lu mooy yëg na ne
bëgg na rasulillahi sallallahu alayhi ferul am soow lu may yëg na ne ni muy làkkee olof noonu lay làkkee arab allahu akbar bàyyi ma jëb lay ñas ne ko seetlu naa ne jamono ya ngay nàmp sam soow waxtu wu nit ñëwaan ci kër gi di yelwaan bu tuddee yenent bi nga yàbb ween wi commencé di jaayu ànd ak moom ci dama koy dégg ngir dégg galanu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam بر الكمال حيث يميل قلبي يميل أنا معي بدر الكمال حيث يميل قلبي يميل أنا معي بدر الكمال حيث يميل قلبي يميل waaw léeg-léeg bu ñànkata ngay rek neexal tabarakallah gis nga loolu moo jàpp maam Khalifa allahu akbar mbëggeelam ci rasulillahi sallallahu alayhi te moo dal gaay yàlla yëpp allahu akbar moo tax mu daan toog ba mu yàgg mu ne qalbun tayaasarahu shawqun mubarrihu la min hubbi mayin wala dëhdin wa asmaayi wallaay dégg nga ñu ne ko lu xew lan la mu ne bal hubbu man hubbuhu fi ruuhi mumtashijun qabla takawuni masjarahi bil maayi allahu akbar nee na aji bëgg ji xolam bi qalbun xol la boo xam ne tayaasarahu mooy taxaasamahu mu ngi koy séddoo di ko paasante allahu akbar lu koy paasante ashawqu shawqu dégre la ci mahabbatu waaw shawqul mubarrih cofeel gu métti ñu ne ko mu ne nag laa min hubbi mayin wala dëhdin wa asma lu taxu maa jóg ñu ne ko lu xew mu ne bal li am ba des xubbu man mooy bëgg ka nga xam ne xubbu woo bëgg ko mumtashijun aji jaxasoo la bi roox yi ak sama rooxu man Khalifa keñ mu ne qabla takawuni njëkk yàlla di amal kawnu bi allahu akbar njëkk yàlla di amal kawnu bi fa la bëggeelam ci yonent ñu ne ko nan lañ jaxasoo yee misaalal ñu jaxasoo gi mu ne masjarahi bil maa yi ka masjarahi bil maa boo jëlee sàngara teg sotti ci kaas jël poto ndox def ci mu jaxasoo ñoom ñaar ni ñu jaxasoo yee maam Khalifa nee na sama mbëggeel ci rasulillah yi noonu la jaxasoo ak moom boole tuur boole jël rek boole naan foog naa kenn du ko tuur nag boole naan rek mbëggeel googu nag moo tax maam Khalifa di rasulillah sallallahu alayhi wasallam ci lan kuutaayam lu mat sëkk di kuutaayam lu mat sëkk gis nga mbëggeel googu moom ngay topp maam Khalifa di nataal mbëggeel gi di nataal mbëggeel gi di nataal mbëggeel gi ba mujj na nag gis ngeen lii may wax ci mbëggeel gi lu tuuti la ci li feeñ ci mbëggeel gi comme toq ndox ci géej mais li ci des jéem naa koo nëbbu mais sottiwut ukatimu hubba mini sumay shiro jéem naa koo nëbbu mais sottiwut mënuma koo nëbbu ndax nafsatul musdur isa jaasal xulaamu la day mel ni puuritam dënn moo xam ne bu dënn bi fuuree day sotteeku lépp lu mu wax ci mbëggeelam daf ko wax ngir sant yàlla mais mbëggeel gi lottu na ci maanaam feeñal ko allahu akbar mbëggeel googu nag bëgg gi mbëgg yent bi moo royaat ci mu bëgg Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu nga xam ne mënuma bëgg yent bi bañ Cheikhu Tidiane déedéet mënul nekk maam Khalifa dafa wax ne ñoom ñooy asaasa diini man kaana hubbuhum asaasa diini wa bughduhum kufrun bi xayri may ni bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam te bëggoo njabootam mbëggeel ga wirut parce que yonent bi wax na ku ko bëgg na nga ko bëggal njabootam te loolu alquran karim moo ko jàngale yàlla dafa ñu waxoon ne yonent li mu leen indi laajul leen ci benn payoor lu may ngeen bëggal ko waa këram maam Khalifa nag yëg ne ñaara fi nekk mooy baxru nubuwwatu ak baxru wilaaya nit ñi dañoo mar liñ mar mooy leerug yàlla ci baxru nubuwa lañ koy naane wala ci baxrul wilaaya baxru nubuwa kenn mooy borom mooy rasulillahi sallallahu alayhi wasallam baxrul wilaaya kenn mooy borom moo fay nandale mooy Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu yént boobu nag yor baxru nubuwa maam Khalifa da koo jàpp di ko liggéeyal ba yént bi sallallahu alayhi wasallam gërëm ko tànk ay kaas ci baxrul wilaayatu nandalul ko ndoxam nubuwa tudde ndoxam wilaaya waaye nag ci baxru nubuwa wala tànqee ndox ma nandal ko est-ce que maam Khalifa ko wax de dama ci xif bu muy nettali kaas yi ko yonent bi nandal nga dem ci nuunu yàmba bu muy waxee kaas yi ko yonent bi nandal bu addaarat xat udirat ku uusuwa bi yemini bayna qawmi man saqaahum saqaani yonent bi moo ma jeeñ ay kaasi leer ci sama loxo ndeyjoor ci diggante gaa yoo xam ne bayna xawmin alxawma su ko arab waxee
sufiyanke yi la waaw man saqaahum ka nandaloon gaa yi jiitu saqaanii moo ma nandal man xalifa radiyallahu anhu akbar ndox moomu nag di baxru nubuwa nit dana dégg wax ji ne waaw kon maam xalifa naka lay nekki ab waliyu naan ci baxru nubuwa Cheikh Ahmad Tiyaani lu ko tax a doon ab waliyu Seydina Aboubacar Siddiq lu ko tax a doon ab waliyu Seydina Aboubacar ci baxru nubuwa wala naane Seydina Omar ci baxru nubuwa wala naane Seydina Ousmane ci baxru nubuwa wala naane mais duñ ay yenent te liñ xamoon mooy baxru nubuwa tukk ci naan dib yenent est-ce que kon baxru nubuwa Cheikh Ahmad Tiyaani ci la naane li la koy xamal maam xalifa da wax ne Cheikh Ahmad Tiyaani radiyallahu anhu dafa fii ci baxru wilaya naan ko ba ndox mi jeex mu nukki mar te mandihut yéen tàbbal ko ci baxru nubuwa moo nan ndoxam wilayatu mu jeex léegi nag baxru nubuwa ma lay tudd nga xam ne Cheikh Ahmad Tiyaani ci la naanee maam xalifa Ñas radiyallahu anhu bi mu ñëwee sukk ci roon Cheikh Ahmad Tiyaani di ko tagg ngir yëg ne Cheikh Ahmad Tiyaani mooy kuutaayu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam te amul kenn ku mën a naan kaas ci wilayatu te du Cheikh Ahmad Tiyaani moo la koy tànk di la ko jox dafa ñëw sukk ci roon Cheikh Ahmad Tiyaani di ko tor bi est-ce que muy wax nag mbëggeelam ci Cheikh Ahmad Tiyaani ne in hudda ahlul hubbi fiikum innani fi hubbikum awla bi haddil xinsari man xalifa radiyallahu anhu bu ñuy lim ñi gën a bëgg Cheikhu Tiyaan yeeyoo naa ñu jël ma baaraam xinsir moo ñu dalee ci man premier loolu xam nga lu tax ma wax ko dafa soobu ci géej gi topp Cheikh Ahmad Tiyaani di ko wër di ko wër di ko wër di ko wër ba Cheikh ne ko nikki ci loxo mu ne ko drapeau bi laa soxla allahu akbar jubtul baraari wa quttul bahri saa lujajin hatta waqaftu lada sayqi wa muhtamadi yaa buhyatal qalbi la ko wax yaa harsal haqaiqi yaa sirul wujudi wa kansul wahidil ahadi Cheikh na dëll mu ne ko wajhal liwaa hidayatil wara biyadi watata taadil quwadi wa umara loolu barakallah waxaat ko ne ko wajhal liwaa hubbika duna man yunma lahu min aswadin aw ahmari walaqad xamiltu wallahi yenu naa man xalifa li waa uhubbika drapeau bëgg la yow Seex doona man walis koo xam ne yun ma def na askanee ko min aswadin aw ahmari yaa biidu yaa suudu allahu akbar arbun wa yaa jamun yaa biidu yaa suudu yaa arbun wa yaa jamun فاتوا إلي لأعذل فأتوا إلي بأموال وأنفسكم لكي تفوزوا بنيل الفتح به إني من الشيخ ما لو كان يعرف إني من الشيخ ما لو كان يعرف أهل البلاد أتوني دون تأويل وأودع الخلق سرا لو أبوه به لم يبق ذو وسن إلا لدين لو قابل العرمن أشكو من ألم ثم سور لعنت أيام خليلي ولو تقابله نيران لم تفات فلن ترى على شيء ذات تسيني ولو تقابله نيران لم تفات فلن ترها لشيء ذات تسيني waaye barakallah Oustaz Abdallah dafa mel ni nag waaw yaram yaa ngi tàng ndax fu mu toll nii ma ngay sotteeku nag ci diggante Seydina Muhammad ak Seydi Cheikh Ahmed Tidiane waaye cër bi jàmbaar ji maam Khalifa am ci seen diggante nga xam ne ñu ngi dégg cofeelam ci yonent bi ni nga koy feeñalee ba kii seetaan même xamul maam Khalifa waaye mu ngi yëg ni ku jeex takk ci bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam lañ koy présenté waaye ñu ngi koy présenté ku jeex takk ci Seydi Cheikh Ahmed Tidiane xam naa damay daal di may la nga soufflé ma daw seeti Oustaz Mouhamed moom tam mu sof sos nga waaye day sof sof dàbbali ci rek digganteem ak yonent bi digganteem ak Cheikhu Tidiane ay ca loo ñu ci dollil ci li Oustaz Abdallah indi Oustaz Mouhamed barakallahu Seydou Mouhamed ñu ngi bég beneen yoon allahu akbar xam naa li olof yi wax bu njaab yàggee rek nga war feeñ nga war feeñ waaye bëggoon naa nga bàyyi tuuti Cheikh Abdallah ah moo avancé ci xalifatul Xaaji Mouhamed allahu akbar ndax maam xalifa radiyallahu anhu yàlla da ko may li ñu tuddee inaayatu rabbaniya
te man sabaqa lahu l inaayatu lam tadurruhu l jinaayatu inaayatu rabbaniya bu ko nit xasee am mu jiitu ci moom tooñaa nga mënatu koo lor su boobaa dootuñ mën a tooñ boromam dootuñ mën a tooñ moroomam dootuñ mën a tooñ boppam loolu ko yàlla defal moo tax moom la Baay Ñas daan wax rek ne maam Xalifa Ñas radiyallahu anhu maanaam ca ba muy nekk ndaw la raw góor yàlla yi allahu akbar wa kaana fi sigari kullal xawmi loolu la ko yàlla wërsëgal moom Mawlaana Xalifatul Xaaji Muhammad cofeelam ci yonent bi nag foo ko natt rek paase na ko dafa jàkkaarloog yonent bi ne ko inna xubbi ilayka xaqun wali fi manhajil xubbi aqwa dalilu yow Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maa ngi lay seedeel ne sama cofeel ci yow dëgg la dëgg la yàlla mi borom lépp ak fépp ak ñëpp nag nee na moo ma tegtal yoonu sopp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax gënu koo rafet dama ne ko doon bàyyi ko Cheikh Mamadou Hadi jaaree ko ruutu yaraax ñu ne la boo tourné bëtt pont aan bi jël deux voies yi boo demee ba jub Liberté 6 boo xoolee sa càmmoñ rek étage bi mooy wal fajri da nga ñëw wala doo ñëw maam Xalifa ne ne yoonu cofeelu sopp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ke ma ko tegtal mooy suñu borom tabaraka wa taala suñu borom comme tegtal nga gindee comme tegtal nga gindee ko wallaahi te yonent bi dafa wax ne ida ahabba ar-rajulu aqaahu fal yuxbirhu annahu yuhibbuhu waaw nee na soo bëggee nit ki na nga ko wax ne ko bëgg naa la xam nga li muy jur ku mën a jàngale la nit su fekkee da nga koo bëgg wax ko ne ko dama laa bëgg même su la bëggul woon dana ëlbati ko bëgg la wallaahi dëgg su fekkee bëggoon na la mbëggal gi dana yokk maam Xalifa nag jàkkaarloog yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg na ko mais bëgg na yonent bi bëgg ko te yonent bi ne ko bëgg mu bëgg la almaru maa man ahabba sëriñ bi wax na ko sànq waaye li ci gën a neex nag gis nga maam Xalifa njàngale mépp alquran ak sunna la tabarakallahu gis nga bi muy wax ci sopp yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mu ko firee ci hamziya wa alamatu hubbihi kasratu shawqi إليه فهو المنى ورجاء واقتفاء الآثار لهم وترك للذي تابع سنة الغراء تيرونتي بنينا من أحيا سنتي فقد أحبني ومن أحبني كان معي maam Xalifa nag dafa dund di bëgg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di dund ak dunya wi gi waaye dund ak barzaq sax ma fa continuer di bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bàyyil xel na nag ku dund ci àdduna bi bëgg yonent bi nekk ci biir barzaq di bëgg yonent te lu mën a nekk la bokk rek yowmal qiyaama tabarakallahu nun ngay bëgg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xale yi wax nañ ko léegi ana ma'i badrul kamali haysu yamilu xalbi yamilu te moom wax na ci biir xasidaam yi ne buñ duggee ci biir bàmmeel yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom moo fay nekk suñu wéttal yonent bi ku wettali ci àdduna wettali ci barzaq rek amul sikki sàkk ne moom mu lay wettali tabarakallahu yowmal qiyaama kon maam Xalifa ko bëggoon yonent yàlla Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam dundam bi yëpp da ko jëloon jox ko yonent bi daan na wax ne inni ani shughli fi ghayri imtidaahi man lawlaahu ma kanat al akwaanu fi shughli man aw ma lenn lu may soxlawoo du tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax bu duutoon ak moom lu ñu soxlawoo du nekk ci monde bi ki tax nga am soxla ci monde bi tabarakallahu jëlal sa lépp nga jox ko maam Xalifa ne waaw noonu laa def de sama lépp rek yonent yàlla Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam dafa teel a am cofeel moom ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye naka noonu da nga wëlbati ko dem ci Seydina Cheikh Chérif radiyallahu anhu maam Xalifa amutoon sago ci moom maam Xalifa booy xool Cheikh Abdullah da ngay doo xam ndax yonent bi la gën a way wala Seydina Cheikh la gën a way lépp rafet macha allah cofeelam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na loolu dafa jiitu ci moom ubu tijaani fil fuaadi qadimun min ajlihi saara al fuaadu yahyamu sama cofeel seer na tijaani mu naa daf ma jiitu cofeel ko moo ko mag ndax nit ku nekk li ngay doon yaa ngi ko doonoon qabla an yaxluqal xalq dogal yi ñoo jiitu tabarakallahu ñoom ñoo jiitu dogal yi ñoo jiitu kon moom mu ne cofeelam ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam dafa jiitu mais cofeelam ci Mawlaay Cheikh Ahmad Tidiane tamit dafa jiitu waaye màggal ko nag nee na sama xol bi dafa dem ba da ciy gëdëm moom la judduwaale moom la màggataale tabarakallahu moom la diyaale daan na wax ba tey ne fa ma alifat ayni jamalan yaruquha siwa talaati alxatmi allazi jamaa rutab allahu akbar sama bët bi miiniwu tàpp jëm ci lenn benn taar boo xam ne mën na ko yéemaloo lu rut fenk ak ki nga xam ne moom mottali ak mat mboolem awliyaaw yi dagale mboolem maraati bi kooku mooy Seydi Ahmad Tidiane Sy radiyallahu anhu mi nga xam ne teraanga ju nekk na yàlla tere na ko Seydi Ahmad Tidiane loo xalaat ci xeetu teraanga ci lu yàlla ay maye yàlla defal na ko ndax yàlla jagleel na ko moom moo ko wax shafaani llahu fi ahli asri min yawmi wiladati ila xululi ramsi nee na yàlla terelee ne ma man Cheikh Ahmad Tidiane bi ma juddoo ba bi may génn àdduna képp ku fi nekk rek yàlla terelee na ma la bu ko rek yomal qiyaama maa lay ram la ba mu ko waxee Seydi Aliou Harasim ne ko dolli nañ ci ñaar fukki at siècle bi mat allahu akbar kon siècle bi mat sëkk Seydina Cheikh ne ne képp ku ci judd rek yàlla terelee na ma la
bokk na ki li ko yàlla tereelee moom Seydina Cheikh mooy yàlla defal na ko teraangay mooy nandal mboolem góor yàlla yi wala yashrabu waliyun wala yasqa illa min bahrina min nashati alaalami ila nafki fi wallahi amul kenn ku naan bay tala nandale du sama géej nga naan man Seydina Cheikh mooy dëgg saqeekum wartawaytum aw daaytum saxyal kulla xawmin comme na ko maam Khalifa Niass waxee radiyallahu anhu moo tax nag maam Khalifa bi mu yëgee ne Seydina Cheikh mooy nandal mu ne xaaral man ñàkkuma fulla Seydina Cheikh mi nga xam ne mboolem góor yàlla yi moo leen tim loolu la yàlla dogal damay sëgg ci buntam mu nandal ma nandali samay taalibe wa min safaa'i ku ushi cheikh mashrabuna asqa wa usqi sahaabi haysu ma qatanu li ci yéeme nag mooy wa min safaa'i ku ushi cheikh Cheikh Abdallah kaas danay def ba pare tadu sell kaas bu defee sàngara yi ñu xam wala sobe sellut waaye maam Khalifa nee ne kaas yu sell yi Seexu Tijaan am te moom rek la am ca la ma nandal ba ma naanee ba pare nag damaa dem nandal samay taalibe wa min safaa'i ku ushi cheikh mashrabuna asqa wa usqi sahaabi haysu ma qatanu ni muy jàngale Seydina Cheikh na moom ci définir ko moom loolu doo ko gis ci monde bi doo ko gis ci monde bi dafa wax ci biir xasida mi ne Seexu Tijaan mooy néegu wilaya bi mu waxee ne mooy néegu wilaya mënoon nañoo bàyyee ñi détail luy nekk mu ne Cheikh mooy néegu wilaya baytul wilayati saxfuha wa jidaaruha bal baabuha wa imaaduha rabbani Cheikh Tidiane mooy néeg ab wilaya ñu toog di ko déglu mu ne xaaral ma détaillé leen luy néeg noonu donte le xam ngeen ko mën a waaye tax ñu ne ko mooy leen mun a saxfuha mooy téeg ma mooy li lay protéger ba nga xam ne toiture bi moom moo lay protéger ba nga xam ne naaj du la tàng buy taw du ñëw dégg nga wa jidaaruha mooy miir bi lay protéger ba nga xam ne ngelaw du ñëw sedd du ñëw bu guddee nga mën a suturaaw mu ne mooy buntu ba wa atul buyuuta min abwaabiha bal imaaduha rabbani mën a waaye tax tabarakallahu maam Khalifa définir nii Sidi Ahmad Tidiane Sharif radiallahu taala anhu ñu ne ko wax nu muy defaree gars yi nag mu ne bëri na koo xam ne dafa réeroon ba giimi waaye terewul Seydina Cheikh yéggale na ko ci borom kam min juhoolin xaamilin mais terewul awsaltuhu lillahi duna riyadatin wa safaa'i wa bikam gada baada dalalatin murshidan man qalbuhu aqsa min asafaa'i ki mel nii nag tabarakallahu di Seydina Cheikh mooy ki tànnoon xalifatul xaaji Mouhamad pour mu war a nekk avocat défendre tariqa tijaaniya te xam nga Seydina Cheikh du tànn cuune Seydina Cheikh Chérif radiallahu anhu ci làmmiñu Seydi Ahmad Sukayri yu moo ko wax ne ko bés ñi ñëwoon noonu yi danañ ma xas danañ dal ci sama kaw bëri naa ay ponkol nag ay ponkol rek la am man aw ma ñu ndaw waaye désigné naa kenn tànn naa kenn muy Mawlaana Xalifatul Xaaji Muhammad ngir mu défendre ma maam Khalifa war a ñëw nag layal li nga xam ne mooy tarixa boobu noonu Cheikh du tànn cuune te kuy défendre tamit di avocat da nga am ay jumtuwaay waaye maam Khalifa mboolem ay jumtuwaayam diggante làmmiñ waag bët baag lépp rek layale na ko Seydina Cheikh bayti bi kii wax sànq wajaal liwaa hidayatil wara gis naa foofa ci fukk sërwu dara Cheikh Abdoulaye yaakaar naa du ko sori mooy fa muy waxee in intadaytu li zabbi duna hadratikum sumra al awali wa adban zari man sakara wa azana al qirnu li taslimi muftadian kañ lamma barastu li nahwa al qirni mubtadira wa amul yéexe maam Khalifa nga jóg jëm ci kaw Seydina Cheikh moom kay da ngay jaar ci kawam ba pare faagaagal ko soo ko yegg ci kaw Seydina Cheikh Chérif radiyallahu taala kon loolu daan na ko garaat Cheikhu Tidiane ni mu toll lim am ci ay kàngam nga xam ne foo dem rek da nga fekk ay kàngamam mu dessiné benn sénégalais di xalifatul Xaaji Muhammad moom bu ko ñun ñi xamoon tabarakallahu léppay baax rek léppay baax macha allah kon yal na yàlla fayal ñu xalifatul Xaaji Muhammad xam-xamam Cheikh Abdoulaye sànq ñi nga waxtaan nee na ma soo bëggee waxtaan ci moom da nga xam fooy duggee ndax da ngaa xamul ndax maam Khalifa ak juddu ngay wax maam Khalifa ak askan dégg nga maam Khalifa ak nampu sax dégg nga maam Khalifa ak njàng ci alquran ak ci xam-xam dégg nga maam Khalifa ak wilaya maam Khalifa ak lijaaba maam Khalifa ak qabool doo xam fooy duggee waaye nag loolu doy waaw loo ci am doy loo ko fa tabarakallah xam naa damay delluwaat ci alxaaji بياني بياني من بين كل البيد والسودان أم خلفنا خلل مطير كولقي محمد محمد سليل عبد الله وهو يحمد
من قصوا بوعده البيان من بين كل البيد والسودان ثم خلفنا على العبيد كولخي محمد سليل عبد الله ويحمد خلفنا تعادسا بنعمة الوهاب برغم ألف منكر المرتاب خلفنا على العبيد كولخي محمد سليل عبد الله ويحمد خلفنا مصليا على الرسول العربي وآله أولي العلا ورتبه على العبيد كولخي محمد سليل عبد الله ويحمد خلفنا من كان حبهم أساس ديني وبعدهم كفر بغير مين خلفنا على العبيد كولخي محمد سليل عبد الله ويحمد خلفني حزا ولما انتدب الأسقى إلى سفي الإمام الأولياء الفضلاء على عبيد كولخي محمد سليل عبد الله ويحمد خلفني عرات نفسي إلى تحاني ودرب دون شيخنا تياني خلفنا عرفت نفسي إلى تحاني ودرب دون شيخنا تجاني خلفني جردت من خريحتي مهندا لعتبه بي كسر ردا خلفنا عرفت نفسي إلى تعاني ودرب دون شيخنا تجاني خلفني جردت من خريحتي مهندا عتبا لأزقه به كسردا خلفنا عرفت نفسي إلى طعاني ودرب دون شيخنا تجاني خلفني كلام الأولياء لست أفهم بأنني أنا وهم خلفنا عرفت نفسي إلى تحاني ودرب دون شيخنا تجاني خلفني كلام الأولياء لست أفهم بأنني أنا وهم خلفنا عرفت نفسي إلى تحاني ودرب دون شيخنا تجاني كالمسكي أو كالمدام أقري الحقيق سلامي كالمسكي أو كالمدام أقري الحقيق سلامي كالمسكي أو كالمدام أقري الحقيق سلامي كالمسكي أو كالمدام وقل له بعد هذا عني بسعة مامي أقري حقيق سلامي كالمسكي أو كالمدام لم يوصلوني عن هواه نعي وطول سقامي أقري حقيق سلامي كالمسكي
أو كالمدام لا تلبني عسولي في ولوعتي وحيامي حسلامي كالمسكي أو كالمدام فهبه في حرقي يدب وسط عظامي أخر الأخي حسلامي كالمسكي أو كالمدام ترابوا وسط عجاجي كالبدر بدر التمامي أخر الأخي حسلامي كالمسكي أو كالمدام وفي القرآن دليل والمعجزات العظام أقل الأخي حسلامي كالمسكي أو كالمدام وفي القرآن دليل والمعجزات العظام أقل الأخي حسلامي كالمسكي أو كالمدام قد شاد لي ديني وضحى بعروتي وعظامي أخر الأخي خزلامي كالمسكي أو كالمدام وعين وتغرى من بعد طول المقام أخر الأخي قصلامي كالمسكي أو كالمدام صلى الإله عليه وآله وسلام أقل الحقيق سلامي كالمسكي أو كالمدام صلى الإله عليه وآله وسلام yàlla nangul nu tabarakallah julli yooyu ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam yàlla na ko yàlla nangu ci barke Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam waaye oustaz ngir ñu gagné temps bi ndax waxtu waa ngi waaxu di dem te it war nañu dugg ci ay minutes yu néew ci ki nga xam ne it nag mooy sababu jataay bi muy Serigne Hady ci mbaaxam tabarakallah taxawaayam yitteem ju kawe ak liggéey bu rëy bi nga xam ne mu ngi koy liggéey ci réew mi macha allah loolu it ñu mu war a nekk waaye su ma dégloo diggante maam Khalifa ak yonent bi diggante maam Khalifa ak Cheikhou Tidiane waaye diggante maam Khalifa ak way juróom wu tedd bi ma Abdoulaye nga xam ne yemul woon ci doomam waaye saxaabaam la woon nekkoon nit koo xam ne moo nekkoon léppam ba relation bu daan dox digganteem ak kilifa diine gu mu mën a doon ci réew mi maam Khalifa ko ci doyoon moo ko daan taxawal ci loolu moo ko daan doxal ci loolu kon ginnaaw yonent bi ginnaaw Cheikhou Tidiane waaye digganteem ak way juróom wu tedd watam ma Abdoulaye Oustaz macha allah maam Khalifa Niass radiyallahu anhu ak maam Alhaji Abdoulaye Niass loolu tamit beneen thème la wallaahi li ma doon junj sànq rek maam Khalifa moom da nga koo mën a duggee ñu nekk wallaahi maam Khalifa Alhaji Abdoulaye Niass moo ko jur en même temps tabarakallahu moom mooy sëriñam moo tax ñaana foo jàng ci xasidaam yi rek bu ne Alhaji Abdoulaye sama way jur rek da cee teg mooy sama sëriñ wa bi irsi min walidi wa bi cheikhi wa malaadi abdillahi naqibi maam Alhaji Abdoulaye Niass damay wax ne bu fekkoonte ne maam Khalifa rek la jur ba maam Khalifa mel ni mel doy na ko puukare bu ñuy puukare woon it àdduna ak àlaxira ndax doom joo xam ne tabarakallahu yàlla daf la koo may
mu nekk amiru shi'ri wa shu'ara fi sudan wal bidan loolu doy na tiitar ci tàgg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu benn shaa'ir moo ko waxoon ci moom Ahmad Bukaar bu maam Nafisatu bu maam Cheikh al Islam Haaj Ibrahim mu ne ko inna nazuruka yaa amira shi'ri wa shu'ara fi sudan wal bidan ñëw nañu ziyaare la yow mi nga xam ne dama naa way ci boppam yaay buuram mais way ko di yaay seen buur dans le monde partout nag te loolu mooy dëgg amiru shi'ri gis nañ ñi faraan melale ñu mel ne ñoom Ahmad Shawqi nga xam ne ci ñu njëkk ñi lañ bokk waaye maam Khalifa ci jamonoom mooy xasaanu fi madhi nabi muhammadin tijaanu ahli tariqi na ashyanshur Hasan ibnu Saabit ni mu mel woon ci tagg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Tijaan ibnu Baaba ni mu mel ci waxtu Seydina Cheikh ca ba mu juddoo ci Ayna Maadi ba keroog bañ koy denc nee na ñaar ñii ki leen wuutu seen gërëm mooy xalifatul Haaji Muhammad loolu nag xalimbam moom moo ko firndeel xalimba maam Khalifa Niass radiyallahu anhu moom mooy dëggal wax jooju kon maam Khalifa ak Alaaji Abdoulaye Niass maam Alaaji mos na ko wax loolu nee na ko laa yu'jibuni fiika shay'un li anna waxta wiladatika maa raqadtu fawqa sariri qattu bal zalatu ud'u allaha an yursaxani mislak yow Khalifa noo mel mënoo maa yéem ndax bi ngay gën si àdduna daaw ma faran ci lal dama daan ngombalaan di ñaan sama borom mu may ma wërsëgal ma doom ju mel ni yow ngombalaan mooy lan loolu mooy sama caméraman yi xam waaw ngombalaan yi daan ne ngombalaan mooy bu guddi jotee waaw ni ko mag ñi daan defee mooy bu guddi jotee nga nekk ci sa kurus wala nga nekk ci sa téere wala ngay waxab ci alxuraan loolu la ñuy tuddee ngombalaan xale yi nag veillé lañ ko tuddee veillé waaw kon xale yi dañuy veillé ci TikTok bi la ñuy veillé nag ak WhatsApp nag waaw kon xale yi dégg ko noonu ba tey comme yow jàngalekat nga tabarakallah professeur nga yow boo waxee noonu xale yi dañ la mën a dégg waaw waxee fi ñuy déggee nag baax na la xaatibi naas ala qadri uqulihim loolu yonent bi waxoon nit ku nekk daal nga fekk ko ci niveau mën a wax ak moom ba mën laa dégg loolu tamit ci méthode jàngale la bokk waaw kon daan na veillé kon ñu waxee ko noonu comme ni ko bañ a nelaw guddi gi bañ a nelaw guddi gi lal yi bàyyi lal yi di foog toog yor kurus tatajaafaa junuubuhum anil madaaji'i yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaan wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun allahu akbar maam Alaaji Abdoulaye Niass ñoo la bokk nag allahu akbar ma ne maam Alaaji Abdoulaye Niass te ñoo saxaaba yooyu nag seen melokaan woow ca la maam Alaaji bokk moo tax mu daan ngombalaan di ñaan doom ju mel ni xalifatul Haaji Muhammad yàlla may na ko daan na ko wax ne ko mboolem li ma faatoon ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam faat mi ngi tagg Cheikh Seydi Ahmad Tidiane yow bi nga ñëwee dabaata nga ko istadrakta an ma faatani min madhi nabina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu doy na pouvoir sëriñ bi am doom di ko puukare woo am bàyyi di ko puukare woo loolu lañ gën a miin waaye am doom di ko puukare woo Mawlaay Xalifatul Haaji Muhammad moo ko am ci baayam sama man mi nee na yonent ba la nee na ak nga dem bay génn àdduna jël sa doom tabarakallahu def ko muy sa xalifa te fekk yaa ngi dund kan moo ko amal Seydi Aliou Harasim lu bokk niroo nag maam xalifa defal na ko maam Alaaji Abdoulaye defal na ko maam xalifa radiyallahu anhu Seydi Sukayri ñëw validé loolu na ko d'accord nañ ko def nga ko muy sa xalifa waaye ñun ñii sax mooy suñu xalifa ku xam Seydi Ahmad Sukayri bi fi mu tolloon ci xam-xam nga xam ne moom bu gagaan ci maam xalifa dara gagaan di soo li ñuy wax nag du kii da ngay dellu ci téere yi da ngay dellu ci téere yi Seydi Ahmad Sukayri gu am na benn bés dafa am gént bu mu gént mu jaaxal ko lool dafa gént daal dem di ziyaare ji Qaadi Iyaad ca Marrakech ba mu demee ziyaare ko ba war a dem rek nee na mu téye ko ne ko yow mën a koo dem di lu tax mën a ko yow sama wéttal nga gént gi jaaxal ko lool mu bind maam xalifa di ko laaj maam xalifa ne ko li muy tekki mooy boo génnee àdduna yéen ñaar seen xabri yoo duñ sore allahu akbar moom dafa demoon foofu noonu di ko ziyaare ji génn fa àdduna xanaa mënoon nañ koo delloo ji bokk fa mu dëkkoon waaye li maam xalifa wax foog mu am ñu denc ko fa ca pegg Qaadi Iyaad ak yu bëree bëri yu mu daan binnantoo ak moom asakay gerte yàgg nañ koo nettali tabarakallahu ni ko ci maam xalifa jàjjee ba mu dellu si waat di wax ne tabarakallahu sama soppe ba alxaaji Muhammad jàgganti ne ma dellu si ne ànd ak dëgg tabarakallahu Cheikh Abdoulaye comme nag ñëwee ca Basamaat macha allah ak yeneen téere yi kon maam Alaaji Abdoulaye Niass li may wax maa ngi koy waxaat bu juróon doom muy maam xalifa kese doy na ko pouvoir waaye rakam ya nag rakam yu teddi rakam yu teddi Sukayri Ja di nettali ca Faas dafa gën a ji Cheikh Ahmad Sukayri Ja pour wax la digganteem ak baayam fanaan ak moom ginnaaw bi mu siyaaree ba pare ñëw kër Cheikh Ahmad Sukayri Ja fekk Cheikh Ahmad Sukayri Ja Cheikh Ahmad Tidiane wax na ko ne ko sama xalifaa ngi ñëw mu teertu maam xalifa jël ay bagaasam yóbbu ko këram xisa bu gudd la waaye li ma ci soxla rek mooy diggante Alaaji Abdoulaye Niass ak maam xalifa bi ñu ñëwee ci kër gi Cheikh Ahmad Sukayri Ja dafa nekk mook maam xalifa ci nekk ñuy waxtaan ba ku nekk war a dem jël sa kurus def la ngay def Cheikh Ahmad Sukayri Ja dem ca néegam bàyyi maam xalifa ci néegam bi mu xëyee moom Cheikh Ahmad Sukayri Ja dafa ñëw ci maam xalifa ne ko ci guddi
bi ma fi bàyyeekoo dem bi ma xëyee génn sama bundu kër laa fekk sa baay Alaaji Abdoulaye Niass yaqasatan bi laa mën a aman allahu akbar lii mu ngi ci kibritul ahmar yaqasatan bi laa mën a aman mu ne ma sama doom jii de laa ñëw feddale si sama xilaafa ci moom xalifa gi ma ko xilaafaal laa feddale ci lu mu sakk jox ko yeeyoo na ko ci tarixa bi allahu akbar sama su koy dina maam xalifa sama jur Alaaji Abdoulaye Niass laa fekk fii ci buntu kër gi muy benn nee na loolu laaj nañ la ko jox xalifaal na la mais ñun tam nag sayar naaka xalifatan an naa foofu la ko waxee ne qad faaqa fi ilmi shariati wal haqiqati xayrahu bil haqi lal buxtaani ba pare waxaat ko ne ko ci guddi néeg bi ma nekkoon yàlla uñul na ma kiiraay yi ma jonoog yow ci néeg bii nga nekk sama tiyaan yi jël ñaari loxoom yi teg ko ci sa mbagg naan la yaa xalifa la baas alayk maam xalifa mu ne boobu maam xalifa bind de mu ne ci la yigee xaal bu tàng ba xaal ba bàyyeekoo ci moom nag la ko ay leere kii mboota gi xam-xam ak wiraasa gi yëpp dugg ko mu jawoon cheikh ne ko kon nag fa siruka indi fii damiri mukattamun waaye wa yox fii yaxan sikril jinaali lisaani yi loolu pour wéral digganteem ak baayam lu ko jëlee Sénégal te boobu mu ngi ci biir suuf Maam Alaaji Abdoulaye Niass génn na àdduna am ñetti at jëm ñeent ci biir suuf maam xalifa doog a dem Fass ma alaaji feeñu Cheikh Ahmad Sukayri Ja ne ko moom laa topp kat dimbali leen ko ci li mu bëgg loolu muy dëggal mooy li nga laaj ci diggante bi maa ngi jégal macha allah فكما رأيت مناما به بحمد الإله كنا فكما رأيت مناما به بحمد الإله فكما رأيت مناما به بحمد الإله مباشرا لي بأني خليفة في الإله فكما رأيت مناما به بحمد الإله وإن لي منه حالا مؤيدا بالإله فكما رأيت مناما به بحمد الإله وأيقن الكل أني إمامهم في الإله كما رأيت مناما به بحمد الإله فلو درى أهل العنصر ما نلته بالإله وكما رأيت مناما به بحمد الإله كنا بالشيخ ثاب لقولي وأزعنوا للإله فكما رأيت مناما به بحمد الإله dal nañu mooy maam xalifa soo ko bëggee waxtaane sax da ngay jaxasoo doo xam nooy jaare ndax dafa xajul ci émission maam xalifa déedéet radiallahu anhu bi ma gisee thèse bi oustaz docteur Mouhamed Jamaka bind ma xool li mu toll ma ne ko lii lépp pour expliquer ñu dara ci mbindu maam xalifa rek mais kon moom am mbindam nan la war a demee c'est-à-dire que pour bëgg ñu te da ngaa tànn facette bi mu taggee yonent bi ci nga def ay seetlu bindal ñu mu jallat bu toll nii donc loolu nag mooy wane ne maam xalifa kenn xamul lan la li nga wax sànq ne moom la Ahmad Bukaar wax ci moom ci taggam yonent bi alayhi salaatu wasalaam boo liiree azili taxa bi Mawlana Cheikh al Islam def di ci bàkk miratu safa bi maam xalifa bind da ngay dégg ne ndekete daal lu la réer ci yonent bi boobu da ngaa jàngagul rek bindu maam xalifa radiallahu anhu loolu tabarakallah dafay wane ne dëgg xalifatul xaaji Muhammad xalifa rasulillahi la xalifa Seyd Cheikh Ahmad Tidiane la waaye xalifa Mawlana Abdoulaye Niass la radiallahu anhu yal na yàlla dolli nu ko fay taas ci barkeem xam naa sama technicien bi mu ngi may wan ne ma fukki minute rek moo ñu desee tabarakallah te bëgg nañu nag orienté wu daal di dem ci sëñ Haadi ak bisam bi nga xam ne mu ngi koy waajal moom tam jàmbaar jooju macha allahu taala nga xam ne xewam bisam bisu kër gi yëpp la waaye bisu àdduna bi yëpp la waaye bisu réew mii di Sénégal la ndax liggéey na ci réew mii loo xam ne moom sëñ Haadi bu wootee fu mu wootee kenn waru faa xaj ndax dama koy wax toujours ne ko yow rek laa gis ku nekk ci média di wax
te xalif général boo dem ci moom mu ne la dara du ma raw ci waxtaanu haadi incha allah loolu moom rek la ko yàlla cërale ci ñu nekk ci média wax dëgg ak yàlla nag ndax kum ci doon peut-être am na ci ñu lay déglu am na ñu la dul déglu am na ñu am jotu toog xool sa émission am na ñu amul jotu toog xool ko waaye moom rek la yàlla baaxe mboolem xalif général boo dem ci réew mii mu ne la kat tafsiru haadi man dama koy topp minal bidaaya ila nihaaya sëñ Habib bu Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz Dabakh daf maa wax ne ma fekk dama ñëw sëñ Haadi woo ma ne ma dama bëggoon nga lijjantil ma numéro sëñ Habib ndax dama ko bëgg a woo ndokkeel ko ndax dégg naa intervention bu mu def ci télé bi ma ne ko waaw dinaa la jox numéro bi ma génn woo sëñ Habib ne ko sëñ Haadi day ma doon laaj sa numéro pour bëgg laa woo ndax bëgg na laa ndokkeel ci intervention bi nga def ci télé bi sëñ Habib ne ma mbaa joxoo ko numéro bi ma ne ko déedéet jotuma ko jox dama la bëggoon laaj ndigal ba pare mu ne ma Haadi du ku ma war a woo mukk maay ki ko war a woo ndax su doon am na fans club man sëñ Habib bu Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz maay doon président wu fans club boobu ndax gëw ma ne am na ku ma ko gën a bëgg ci kaw suuf loolu moom sëñ Habib ba ko wax gémmiñam ci sama nopp mu seedeloo ma ko ci Serigne Haadi te Serigne Habib nag ku ko xam-xam ne jël na bàyyam Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz da baax ci lépp bàyyiwul daraam tabarakallah waaw kon nag loolu dafay wane ne taxawaayu sëñ Haadi ci réew mi yëpp amal nañ ko njukkal kon dañuy daal di orienté wu rek jëm ci moom nag ak bisam bi nga xam ne mu ngi koy waaj insha allahu taala ustaz fa tabarakallahu bés boobu nga xam ne Cheikh Mamadou Haadi mi ngi koy waaj ni nga ko waxee wallahi noonu rek la demee bésu réew mi la bésu lislaam la waaye bésu àdduna bi yëpp la moom nag bu ñu xoolee taxawaayam ci réew mi danañu góorgóorlu ba wuy ji ko ci bésam wallaay dëgg te lislaam rek lay wooteel wallaay danay faral di wax ci sama wax ne boo demee këram laajte ko ñëwee la dafa génn rek bàyyil xel mi ngi ci service yi lislaam yi wallaay dëgg la wallaay kon bu wootee fii ci réew mi tabarakallahu ñëpp war nañoo war seeni nga war dem fekk foofu nga xam ne mooy arène nationale ndax moom nag international la moo war a sax gaa mu ngi dem arène nationale waaw ba yàlla moom buy defar day defar rek wallaay damay faral di wax ne maanaam état bi ci seen bopp aka neexoon bés boobu bu jotee ñu summi seen i costume tekki seen i cravate sol ay xaftaan ñëw toog ci wetam mu wax leen ni ñu yore ni ñu gérer état parce que solution bi l'islam la te mu ren bi incha allah bi mu war a traité dana gis lu bare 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 kon li ma bëgg a wax mooy ki woote kenn la ci Sénégal comme ni nga ko junjee ndax réew sëriñ bi mënut a dem sans xam-xam réew mënut a dem sans yar taalim ak tarbiya mosuñoo teqaliko te sëriñ Haadi loolu rek mooy yittim ba jàng jotee dem na jàngi toppatoo xam-xam ba mu wóor ko péng mu wóor ko ne tabarakallahu jottali xam-xam mission yonent bi comme ni mu waxoon ballighu anni walaw aaya waaye Cheikh Mamadou ay ayat moom la ci nekk mu fassirul Quran boo xam ne képp koo xam ne tafsirul nga alquran booy déglu Cheikh Haadi dana la fàttali su fekkee jàng goo woon moom dana la jàngal moo tax suñ benn baay Cheikh Ibrahim toog na ba mu yàgg mu xool ko ne mu ne ko ranniinu sawtika fil fatwa kafa farahan kazaka tafsiru kon muzya bi azhari sa baat bi booy def émission fatwa sa baat bi noonu moo ralentiré di neex ci képp kuy bëggee di ko bëggee doone mbégte allahu akbar na ko noonu sa tafsirul Quran nee na ko dafa rafet ba mel ni ay nen yuñ couvrir fleur li nga nekk nag mooy mbiram doomi soxna wa hakaza doomi soxna laysa muftaxiran bil jaddi wal abi aw bi fi'li ahraari doomi soxna warta puuko réew baay bu baax rek yem ci déedéet warta puuko réew maam ju baax wala jëfi gor yu baax yi faxrul fata nashru ilmin xarsu muntafain binal madarisi wal masjidi la daari li mooy liggéeyam puuko doomi soxna mooy tasaare xam-xam bu am njëriñ ca la nekk ibnul mubarak waxoon na ne laa alamu baada nubuwati darajatan afdalu min bathil ilmi gannaaw ak nubuwati nee na xamut lu gën a foor toog julli xam-xam loolu mooy liggéeyu Cheikh Mamadou Haadi nii nag bu ko nit melee ci réewam dafa am nuñ ko war a taxawoo mooy bés bi ay gan danañu bàyyi ko fu nekk ci biir réew mi ak bitim réew fu mel ni Gambie yëg naa sax ñoo xam ne Europe la ñuy bàyyi ko di dàkk si gàmm gi état nag fépp foo xam ne mbooloo dañ faa dajee responsabilité am du ko war a jël ci ñoom pour soutenir leen nañu fexe ba dimbali ñu courant bu ñu coupé loolu def nañ CRD waxtaan nañ ci ak préfet bu Pikine ñu jël nee na jël na ko en charge surtout ak maire bu Pikine wax dëgg yàlla tamit mboolem école yi nga xam ne nekk na ci zone boobu noonu libéré nañ ñu ko maire bi nee na li jëm ci wàllu ndoxoog li jëm ci wàllu courant yooyu yëpp donc dana ko gérer vidage yeeg toilette yooyu yëpp dana ko gérer waa Croix-Rouge ñoom ñëpp kenn ku nekk ci biir CRD bi jox nga sa accord ñu ngi toog di leen xaar mérité na ko de
kon nag bés boobu noonu nañ xam ne bésul islam la dafa Cheikh Mouhamadou Hadi mën ngaa wax ne moom dafa jël l'islam rek bàyyoo ko la waajoo waxoon abil islaamu la abali siwaahu idaftaqaru bi qaysin aw tamimin bani qays ak bani tamim bu ñuy jël seen i baay ak seen i maam di ko puukare woo nee na man jël naa l'islam ma bàyyoo ko Cheikh Mouhamadou Hadi bu ne l'islam mooy sama baay ñëpp ne eskay l'islam la bàyyoo te loolu tamit loolu la doon ci ay maam kon bés baa ngi noonu aljuma nag niki suba la ñuy séentu gan ñi suba ci àjjuma ji waaw danañ mel ni yambuy dog di ñëw macha allah am nañu départ démb ba yegg si nañ tabarakallahu Cheikh Abdoulaye mi nee na ñëw na tey lii moom lay sab xabaru kal iyaan moom mi ngi nii moom waaw maa ngi ne kuy nëbbatu du ko wax bu na faa ngit kenn du ko jeex Cheikh Abdoulaye ñëw ne mi ngi ni ci télé bi ngi jàkkaarloog moom tabarakallahu nit ñi dañ bàyyi ko ci goxi réew mi suba incha allah tey jii am na ko ma woo ci ngoon ne ma ñun suba ci midi dañuy départ ndax dañoo bëgg a teel yegg si ma ne ko yow kon ba doo tardé suba ci midi ngay départ xam naa dana am ñoo xam ne ñoo lay jiitu danañ ñëw ñu leen di wàccee midi bi may génn ndax dafa tombeeg ma doon génn di gàmmu ci waaw waaye midi bi may toll ci péage u Kër Massar bi maa ngi dajee convoi wu oto yi ñu takk rajo yi di ñëw waaw midi waaw ci péage u Kër Massar bi nag waaw waaw bàyyil xel ne képp ku ñëw nag bor ngay fay si waaw Cheikh Mamadou Hadi 1 mois ngi ne mi ngi ci àll bi di def tournée waaw kay fekkante nañu saa moo tax wax dëgg yàlla nag ne ko ñun ñi fay si bor man damaa jàpp ne loolu bi mu ñëwee alxamis samedi laa fa ñëw ñu ne ma alxamis la nekkoon fii Kër Mandongo waaw damaa jàpp ne tournée boobu nag mën naa nekk bor te bor nag dañ koy fay rek dañ koy fay bor dañ koy fay rek tabarakallahu kon ñi ngi xaar gan ñëpp nee naa gan ñi buñ leen séenee ñuy ñëw mën nañoo wax ne ay gani yàlla lañ ndax arabe daan def ci bu njëkk bu gaa yi daan agi di bàyyi ko ci kaw montagne yee wàcc ñi leen di seen naan duyoofu rahman waaye wallahi buñ séenee gani Cheikh Mamadou Hadi yi jóg ci fii mën nañu wax ne duyoofu rahman ay gani yàlla rek lañ ak gani yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon suba tabarakallahu mooy arrivé bi insha allahu rabbi samedi nag lii programme bi mooy bu ñu xëyee danañu jàng alquran ci suba bi ndax ku xam xadara Abdallah wiye da nga xam ne alquran mooy seen lépp da nga xam ne alquran mooy seen lépp bu ñu xëyee njàngam alquran te fekk sax démarré nañ ko ci mboolem daara yi nga xam ne am na ko pour ñaan ci bés bi ndax moom dafay wax ne lim gën a wóolu ci ay mbiram mooy ñaan te moo ci gën a wóor it nag ndax addu'a silaahul mu'min yonent bi nee na ñaan mooy ngaandaayal jullit ci beneen riwaaya mu ne maqul ibada ni yóor amee solo ci bopp doomu aadama ñaan loolu la amee solo ci jëmmi doomu aadama moo tax nee na moom léppam ñaan la ci gën a wóolu saa bu ñu jàppee gàmm gi rek tàppe na ñaan yi ñu tasaaru ko tey ñaaxee ne nañ ko jëfandikoo pour gan ñi ñëw ci jàmm delluwaat ci jàmm yàlla yàlla def loolu tabarakallahu buñ demee ba 11h dana génn taalibe ñëw di ko ziyaara dafa am benn mbokk bu baax bu demal ci moom fii lañ koy defee wala fële ci stade ba ci stade ba benn mbokk bu baax bu ñuy wax Basir Silla dafa defoon ci moom benn xasida maa ngi gis mu wax ci biir de zuruhu fustum fa inna ahla hadratihi faaqu ala man siwahumu bi inaasi ziyaara leen ko bu ngeen ko ziyaaree da ngeen ci jëlee ak texe ak tuufu ak gañaa ndax ñooñu ëttam kawe nañ ñu dul ñoom mbokk yi ñëw di saafuwanteeg moom te ko saafuwanteeg borom xam-xam li ci yonent bi jàngale xam nga ko man zaara aliman fa kaannama zaarani wa man saafa aliman fa kaannama saafahani wa man jalasa aliman fa kaannama jalasani wa man jalasani fi dunya ajlatu maa yawm alqiyamati tabarakallahu noonu la ñuy demee ba ci ngoon 17h nag cérémonie officielle bi ñëw ñu lal programme bi door ko ak liggéey bi nga xam ne liggéey bu fas bi nga xam ne liggéey na ko ci lislaam mboolem daara yi nga xam ne mi ngi ci àll bi ndax booy xool daara mi li ñu mujj jot yaakaar naa dana mat 61 daara école arabe yi mu installé ci àll bi dana mat 125 te am na ci yoo xam ne dafa mu xaarana ak juma am na yoo xam ne da koo lëkkale ak juma boo ko laajee mooy rek ñaar yooyu dañoo ànd ndax ndongole buy jàng ci daara ji di dégg askar yëpp alquran na ci jiitu mooy ngën gi askar mi ngi ci daara ji jàng alquran dèjà mais noddu ya liqaam ya hadaratul juma ya wasifa ya mun a lii bu ci ndongali màggee dafa pour mu nekk insaanul kaamil da koy yóbbu kon taalim ak tarbiya ngi noonu tabarakallahu moom mooy liggéeyam bu ñëwee ba ci guddi ga nag moo teretal ñu mawduu bi mooy gis-gisu lislaam ci lu tax nit ñi am jàmm waaw tam ñëw na fi ñu ko soxlaa de parce que dàqee nañ ko fu nekk nag jàpp nañ ne fu nekk la solution ba nekk waaye solution l'islam a koy joxe gis nga l'islam lépp lu damm l'islam a koy jàng mais l'islam bu jàngee bu damm dara du ko jàng wa kullu kasrin fa inna diina yajburuhu wa ma li kasri qanaati diini jabran te inna diina inda allahi al-islam wa man yabtaqi xayra al-islami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi l-axirati min al-xaasirin kon solution bi l'islam la yaakaar naa nag bu bés ba bu ci waxee ba pare lu ci waay waxit lay doon lu ci waay waxati rek waxit lay doon